Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Man may fallu jité sevour transporteur ndax sevour la jëkke ba non transporteur té ba légui ma ngi dawal. Yalla dogal tam dama brewté le 25e mois 82 ba légui ma ngi tali wacc gumu. Wal beut sédo auto. Cioli cioli nak lenn rek la. Défar la ñi bëgg défar ak ñi xam xam na noy défar ak ñi xam ñi noy défar. Lool nak mo fi dañi. Ñu bëgg am lo xamni li dañu miti. Ci transport da man duma ne xalé yi neena man mako dund sama bop barki dem la dem jekidira jele fa sama auto remarque la wax diko dawal ba bir mbour police buma arrêté wala gendarme ma dem ci catagis ba 1000 francs jox la nga nang ko ni ma was xamuñu drogue la yeb xamuñu leneen la yeb xam ngay lolou dessa du reey la te lolou bëggol luma xamat xamadi ko yalla dogal tam ni ah ñu wëlbeuti ko seddo lo xam man am lo xam dañ ko bok mënuñu ko seddo muy transport. Il faut nous rafetal man ni may dalé ci ministre diko dalé ci policier diko dalé ci gendarme lay dalé ci sevour diko dalé ci coxo diko dalé ci transporteur yi xam dal ligéelo sevour ndax deug rek la yalla nang ndax nit boko dé ligéelo té lang koy ligéelo mëno ko ci jox akam du ligéyé na mara ligéy lool ñun xam nañ yalla dogalé tam di choona yi bari na ci xalé xalé dalawutum ba yandor fim tol ma ngi lay xamane la fudul mbour te mbour fim do dañ koy garé heure bi ba kenn du am fo garé bo démé tiaja ñu dakh tan may dakh bo joxé 1000 francs ñu bay la nga réer nga dem fatik ñu dakh la nga dem gay ñay ñu dakh la nga dem kawlax ñu dakh la nga dem café ñu dakh la xalé fan lay noplo ci ko na daw accident yi nak ma ngi lay xamal len xalé ya jambar lan dé way dañay dem ba son claqué wul ba ci ku xamatu nu ñuy def kuy liggéey da ngay noplo di nelaw di sang di lek di nan da lo lepp amatu ci ligue ñaaral bi moy li xamni moy PSA ACI yi man luma contrôle xamou tax ma contrôle bu ne quoi nangou na quoi ndeug bu ne quoi nangou na quoi waye quel quoi señ bi man na ni lew tew ki coordinateur bi tay may na lako ñu fess ko muy 100 kilos ñun la ñewal jaar jaar nga jaar muy 100 kilos ñun la jaar nga fi jallu de waye nak ba nga doone 100 kilos par exemple ni ma lako man ak man fallu jité man taxaw ñu ma 100 kilos nga waye nak da ngay tek sa ben tank bo tege sa ben tank ñu pessé nga tek sa ben tegi ko tek sa benen tank ñu pessé nga wëlbeutu wacc sa ñaari tank tek sa ben loxo ñu pessé ko ñu tek sa benen loxo ñu te pessé kok mu ñu sa xam nga quoi ñu wëlbeutu ko ni 100 kilos manki na waye sa tank bi 17 la waron do bi 19 la waron do han kon lool moy infraction bi lool nak lañuy bañ da nañ koy bañ li gëna woor nak ma ngi leen xamal ni xalé yi sonu nan tayina da nak filière transport bo ci jëlé Sénégal dañ koy ci dess waaw merci ñu lay jaaje.